di wax ni assalamu alaykum mbolo mi assalamu alaykum wa askanu jaarin donc tay mu nek 40e sortie muy association and taxaw askanu jaarin comme niñ koy defé rek sa suné wér wu né tay ñu ñëwon fi ci centre de santé sidi gissé ñu ñëwon fi doon def ay aide comme niñ koy défé donc di nuyu comme niñ koy waxé docteur Moussa Ndiaye ak docteur biñ fi fekk docteur Sadio Diallo au passage ñu koy nuyu aussi di wax ni kurel gi nak donc comme nima koy faral di waxé rek liko sabab moy di dimbali malade yi fièvre yi nga xam dañuy am jafé jafé ordonnance la fois passée ñu démon feulé ci hôpital Henri Luké bu Djourbel démon aussi ci pépinière ba di jalé aussi ki nga xam ni mo néwon ci pépinière ba di soxna maram ngam di ñaan yalla souf oyof lool ci kawam sun borom xaré ko aljana ndax mo yoron tout tanki nekkon fofu ñu fa daan dem wax deug yalla ñu koy ñaanal wax deug yalla momit sun borom xaré ko aljana yi gëna kawé ci aljana Farida aussi bu ko défé kon li ñuy waxé di lancer un appel rek ci nga xam ni moy kurel gi nak lima wax rek chaque jour dama koy wax ñun ñi nga xam ni ñu ci marché bi donc liñ fi indi ci jaamu yalla yi rek lañ koy jëlé ñoy def seen dërëm ak seen ñaar dërëm ñu diko bolé di ñew diko dimbali li nak amul tanki gannaaw tanki kanam rek la am nañu wajal suñu bop ndax wajal sa bop li ci la bok di dimbali ki nga xam dafa am jafé jafé ordonnance donc di yëkëti sa ñaq diko ci dimbali ci la nga am kon ñu ngi lancer un appel à toutes et à tous duma noppé di wax autorité yi nga xam ñoo nek fi ci région de Djourbel chaque jour ma diko wax nañu baye xel ci association bi bo tap bo duggé YouTube Djourbel Sit TV di nga gis bo ba légui 40e sortie ngi ni ñukoy def heure bo duggé fu la neex bo zappé di nga ko gis heure buñ défé buñ ñëwé dañ koy duggal donc li nak bo gisé ñukoy filmé dañuy won ni ñi ci duggal seen dërëm ak seen ñaar dërëm ñu koy indi fi ci malade ndax jëf manam bu dem yalla rek ko mën waye ñun ñu ngi sant yalla bu baaxa baax kon di nuyuat ñep rek di wax ni ñu ngi nuyu donc l'ensemble ñi nga xam ñoo ci nek le président Khaban Gueye Abdoullah Fay Babacar Seck Diop di nuyu aussi Imam Cheikh Diagne bi nga xam ni mom aussi tay ñewul da xamna dafa am galankor ak le cameraman Goro Diallo ak suñu dom bi ñu ngi koy nuyu bu baaxa baax momit vraiment ci taxaway bi di wax ni assalamu alaykum wa rahmatullah jere ngeen jëf ok assalamu alaykum mbolo mi man la docteur Sadio Diallo fi ci centre santé Sidi Gissé ma ngi nuyu ñep ku ne sa tour ak sa centre ma ngi nuyu aussi ci touru docteur Moussa Ndiaye Sourou médecin chef fi ci district centre Gissé ñoo ngi rafetlu aussi association sociale bu jappelé maladie ci faj bi ak lepp ñewul nañu fi tay le 4 février 2024 fi ci centre bi franchement ñoo ngi leen di rafetlu et aussi ñun personnel centre bi yépp ñoo ngi leen di rafetlu ci jaajeufal ci taxaway bu baax bi ma sha Allah ma ngi leen di rafet assalamu alaykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu association sociale and taxaw askanu jaare danaka sax wax ji du guddo dañuy daal di teunk rek ndax li epp solo lepp cheikh kanji mbou wax nako di nuyu docteur Sadio bi nga xamni mom lañu docteur Moussa Ndiaye bolel nga xamni mom dafa bok ci association bi nim accueillirep rafetlu nan ko bima ko joxe directeur mu wax ak mom lepp lo xamni war na ci liggey bi rek and nako ak ñun wa bu lolou weso comme niko cheikh waxe association bi moy 40e sortie tombek la 4 février 2024 ñepp xam ci limuy dox jappelé maladie ci hôpitaux yi am jafé jafé ordonnance amunu luñ ko jëndé ñu jappel leen ci loolu dem ci pépinière yi xalé yi nga xamni seen wajju do gën aduna ñu jëndal ni walum dundu jox leen ko ci loolu lay yëngu kon non ki wo ñep di jaalé tammi soxna marem gom di ko ñaanal soxna marem gom yoro xalé yi suñu borom da ko jël dafa wacc liggéey waaw non ko ñaan yalla nako yalla yërem te xaré ko aljana bu loolu wéso no ngi wo wa ndiarém gep ci li di wo tamit ñi nga xamni dekk na ndiarém te nek ci diaspora bi kep ku ci bëgg duggal sab loxo numéro yi ñu joxé amna wëf amna orange money benn bi ci ñëk moy 78 501 95 43 benen bi ci top 77 370 71 67 benen bi ci top 77 288 33 64 numéro yi képp ci bëgg def sa loxo amna orange mo ne amna yo soko duggalé dana ñëw ci social bi kon no ci wo ñëpp xamni li ni ko cheikh waxe jaamu yalla la bu loolu wéso no ngi sant sun cameraman bi di Goro Diallo mom tamit nga xamni ban commencé ba légui bép sortie bu social bi def moko jël day dem ba Tamba waye xamni li ndariñu ndariem la
njariñu askanu njarim la motax fimu ne ni su sonno sax sun ko woy de ñew and ci liggey bi kon mom goora njarim ñor nako njariñu askan wi ñor nako kon no ngi lay sante bu baax ci liggey bi yow tamit ndax liggey bi mom ak jaamu yalla la ak jaamu yalla kep la kon no ci wo ñep waaw di sante ñep nak di gëreem ñep bayiwunu kenn di wowa tamit wa diaspora bi surtout wa almanji ak wa italy ñu ngi leen di wowa ci liggey bi waaw ñu ngi leen di sante nak bu baax li ngeen def association albert commencé ak legui faté wul ko ibrahima meng ibrahima tambe du ñom ñom bayima mumu turki wa wa italy ñepp bayiwuma kenn suma limé dañu damay joom ñom mamadou jang suma limé damay joom wa portugal yi yeen ñepp ñu ngi leen di sante di leen gëreem di leen talal loxo bu baaxa baax ci li ngeen ñew duggal seen loxo ndax ñariñu askan wi kep la kon fofu lañu jamalé kaddu yi di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.